Man Sonko wasalaam. nga war nga bàyyi rek war a góor. ginnaaw nga war nga bàyyi rek war a góor. ginnaaw nga war nga bàyyi rek war a góor. ginnaaw nga war nga bàyyi rek war a góor. ginnaaw bu nu sante sunu borom julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi. Désolé, pardon. Da ngay déglu rek wala nga génn. Man maa ko wax. Et je l'assume. Parce que on ne peut pas toujours cacher les vérités. C'est insolent. mais transhumé géwél piir su këram dee dootu way keneen Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal. est-ce que leer na de dañ def tampon ci wax jooju jaar naa ak man teral na ma. dama bëgg nga waxal naa ko lu baax. waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma. isaan pem joo gis pelam lay. ab li sax bu juddoo dañ koy dàmp. boo bëggee mu màgg dañ koy dàmp. waaye boo dàmpoo ndax chauffeur ba dàmp na. ñëpp a dàmp. mais chauffeur bi liñ ko jox. ah luñ ko jox liñ ma jox sax waxuma ko lu tax may wax luñ jox chauffeur bi. waaw mais wax nga ni jox nañ la oto jox sëñ bi oto. chauffeur bi chauffeur yi am nañ. lu ñoom li ngay fay sam chauffeur waxuma ko.